أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نغلين دي نيو نمو غنا رافete te gënne selle gënne matale digënté jullit ak morom jullitam di leen sant bu baax ci jataay bu rafet bi ngeen di ànd ak ñun bis bu set ci liggéey bi nga xam ne dañ koy liggéeyal Cheikhuna al Khadim radiyallahu ta'ala anhu di ñaan sun borom mu nangul ñu lépp ci daraje rasulullah sallallahu alayhi wasallam. ñi daldi tabbi ci waxtaan wi wéyal li ñu nekkoon démb rek muy ci ngëneeli salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. waaye bala ñu cay ñëw rek léeg-léeg buñ paree day am ñuy ñëw di sëgg di laaj ñu bëggoon rek laaj yooyu ngir ñëpp man cee jariñu ñu di ko wax sa yëb du fataa rek bu ko defee mu karmat ko bu ma ko jottalee rek ñu def ci waxtaan ngir ñi fi teew ñëpp man cee jariñ ndax léeg-léeg kenn laaj boo xam ne dana am moroomam mu ko bëggoon a laaj te buñ ko waxee benn yoon rek kooku dootu ko laaj bu ko defee man caa jariñoo noonu. mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna lillahi taala malakan أعطاه أسماع الخلائق قائم على قبري إذا مت فليس أحد يصلي علي صلاة صادقا من قلبه إلا قال يا محمد صلى عليك فلان من فلان قال فيصلي الرب تبارك وتعالى على ذلك الرجل بكل واحدة 10 وتصلي عليه الملائكة ما دام يصلي عليه. يونس بي صلى الله عليه وسلم نينا سن بروم سبحانه وتعالى دا فا ام ملائكه مو خامني داكو جوخ دغوك مبولم لي مو ساك تي مينديف كو خامني نينا موم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بو في بايكو كوكو داي تاخاو ci xabrom nga xamne fa lay nek ba yowmal qiyam mu ne nak kenn du julli ci man ak foko meuna julle mu génne ci sab xol di lu deggu ta kookee malaaka momé du ne ma ya Muhammad diw doomi diw julli na ci yow bu ko defé sun borom subhanahu wa ta'ala julli ci kookee nga xamne julli ni ci man bépp ben julli bu mu julli rek sun borom subhanahu wa ta'ala julli ci mom fukki yoon bu ko defee nag malaaka yi ñoomit di julli ci moom fii ak mi ngi julli ci man kon képp ku julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njariñ li du yem ci yow waaye yaa ngi sagalaale say waajur ndax malaaka moomu dana tudd saw tur tudd sa turi waajur ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa boo jullee rek benn bu ci nekk rek
dana ko fa tudd kon loolu ab sag bu rëy rëy la ci waajur yi boole koog nag suñ borom subhanahu wa taala julli ci yow fukki yoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne jaani jibrilu alayhi salaam fa qaala ya muhammad laa yusalli alayka ahadun illa salla alayhi 70,000 malakin wa man sallat alayhi almalaikatu kaana min ahli aljanna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jibril dafa ñëw ci moom ne ko yaa muhammad kenn du julli ci yow lu dul ne juróom-ñaar fukki junni malaayika julli nañ ci kooke te nee na malaaka yi ku ñu julli ci moom bokk nga ci waa ajana kon saa boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam malaaka yi dañuy julli ci yow nee na nag julli googi malaaka yi di julli ci yow dana waral nga bokk ci waa ajana sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey man salla alayya marratan waxidatan salla allahu alayhi 10 marrat wa man salla alayya 10 marratin salla allahu alayhi 100 marra wa man salla alayya 100 marra salla allahu alayhi 1000 marra wa man salla alayya 1000 marra xarama allahu jasadahu ala annaar wa thabbatahu bilqawli althabiti fi lxayaati addunya wa fi alaxira inda almasala wa jaat salaatuhu alayya nuuran lahu yowma alqiyamati ala alsiraati masirata 500 aamin wa aataahu allahu bi kulli salaatin sallaha qasran fi ljanna qalla aw kathura sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon yàlla dana julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon yàlla dana julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci man téeméeri yoon yàlla dana julli ci yow junni yoon mu ne ku julli ci man nag junni yoon sun boroom araamal na saw yaram sawara te nee na dana saxal tawxiid ci sab xol fii ci àdduna muy baatub laa ilaha illa allah neen dana ko saxal ci sab xol nga xam ne yow moom sa ngëm du rekki ku mukk fii ci àdduna te ëllëg bàmmeel bu la malaaka yi di laaj tontu la dana jub lool dana doon tontu la gënal sun borom subhanahu wa taala mu ne nag julli gi ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bi nee na bu ëllëgee yowmal xiyam dana waral nga indaale fa leer goo xam ne boo taxawee ci siraat te siraat kat nee nañ day lëndëm lool lëndëm këris nee na leer ga nga fay indaale boo ko tàllaloon dana dem ci distance boo xam ne juróomi téeméeri at boo ko doon dox moom lay doon ci benn salaatu bu ne rek te nee na suñ borom subhanahu wa taala dana may koo kii nga xam ne mooy julli ci man ci benn julli bu mu julli bu ne benn pale ci àjjana benn pale ci julli boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek suñ borom dana la tabaxal benn pale ci àjjana am na beneen riwaaya bu wax ne wa man salla alayya alfan zahamat katifuhu katifi ala baabil janna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli ci man junni yoon bu ëllëgee buntu àjjana bu ñu dugg àjjana suñ mbagg yi ñooy jonjo kon loolu mën nañ cee dégg ne kon yéenay duggandoo ndax koy xat-xatloo ci buntu moom yéen a fa àggandoo loolu rek jar na julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayya fi yawmin 1000 marra lam yamut xatta yara maq'adahu min aljanna nee na képp ku julli ci man junni yoon bés bu set nee na doo dee mukk te wonuñu la sa barab ci àjjana mu ne ba tey man salla alayya fi kulli yawmin 100 marra qada allahu lahu 100 xaaja aysaruha itquhu min annaar nee na ku julli ci man téeméeri yoon dong sax ci bis bu set rek bis bu set nga julli ci man téeméeri yoon sun borom dina la di fajal téeméeri aajo yoo xam ne téeméeri yooyu yëpp ba ca gën a yomb mooy goreel la ci sawara moo ca gën a tuut aajo yooyu loolu moo ca gën a tuut ci li nga xam ne boo jullee ci moom bis bu set téeméeri yoon nee na aajo yooyu yëpp ba ca gën a yomb te salaatu gi di la ko fajal mooy goreel la ci sawara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
dafa masa wax Abu Kahil yaa Aba Kahil man salla alayya kulla yawmin 3 marratin wa kulla laylatin 3 marratin xubban lii wa shawqan ilayya kaana xaqan ala allahi an yaxfira lahu dunubuhu tilka allayla wa dalika alyawm daa wax Abu Kahil ne ko ku julli ci man bés bu set ñetti yoon ci bëccëg bi bu guddee nga julli ci man ñetti yoon rek te nag def gi ànd ak sopp ma ak cofeel nga xam ne loolu moo sabab mu di ko def nee na àq la ci suñu borom subhanahu wa taala mu jéggal la bàkkaar yi nga def ci bëccëg ba ak bàkkaar yi nga def ci guddi gi ñetti yoon rek. Ibnu Ibad wax dafa wax ci téere bi tudd al mafaxir al aliya fi l maathir alchadaliya ne Abul Hasan alchadali radiallahu taala anhu nee na dafa mas di wër bi daa wër rek egg ci barab boo xam ne nag mënu faa ñàkk fanaan nee na bi mu fa décidé fanaan nag muy barab boo xam ne nag dafa bari ay rabi àll yu soxor nee na nag ba mu tëddee bay waajal rab yi commencé xiiru di ko xiiru ay gayndeek ay segg ak lu ne ñu di ko commencé xiiru nee na nag ma daal di dem ci fu gën a kawe lu mel ne aw tund wu kawe rek toog fa nag daal di wàcc yàlla ne damay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon te ku yàlla julli ci yow fukki yoon faaw nga fanaan ak sécurité nee na ma daal di def loola julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tëdd dara laaluma tiituma dara kon loolu tamit day wone ne ku nekk ci njàqare mën nga koo saafara salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Ataillah as-Sakandari wax na ci téeram bi tudd Taajul Arus alxaawi li tahdibi nufus ne man faatahu kathratu siyaami wal qiyaami fal yushghil nafsahu bis-salaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa innaka law fa'alta fi jamiici umrika kulla taacatin ثم صلى الله عليك صلاة واحدة رجحت تلك الصلاة الواحدة على كل ما عملته في عمرك كله من جميع الطاعات لأنك تصلي على قدر وسعك وهو يصلي على حسب ربوبيته هذا إذا كانت صلاة واحدة فكيف إذا صلى عليك 10 بكل صلاة كما جاء في الحديث الصحيح. ابن عطاء الله نينا képp koo xam ne koor yu bari ak naafila yu bari raw na la waxuñu nag kooru farata weeru koor moom kum raw da nga koy fay waaye koori ngatt nga yi nga xam ne da nga ko waroon a def maanaam nga ñëw fekk ñuy waxtaanee njariñal koori ngatt nga te yow li nga dund lépp mosoo koo def nga gis ne loola raw na la te bëgg ngaa dabaatal loola wala ay ñuy wax njariñal naafila nga xam ne yow mii daawoo ko def waaye wax nañ la tey njariñ yi mu leer na li nga dund lépp daawoo ko def kon loola faat na la nee na yooyu yépp ku mu faat te nga bëgg koo dabaatal man caa amee lu raw loola nee na nga fas yéene def sa yitte ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na boo mbooleem sa dund gi boo doon def mbooleem xeeti jaamu yàlla yi am yépp ak lu ñu yéeme boo ko doon def yàlla julli ci yow benn yoon rek benn yoon nee na julli googee suñ borom julli ci yow boo ko peese woon ak mbooleem xeeti jaamu yi sa dund gépp nee na julli gi suñ borom subhanahu wa taala di julli ci yow wat ko kon benn julli bu yàlla julli ci yow moo gën xeeti jaamu yàlla yépp boo ko defoon sa dund gi kon moo tax mu wax ne ku yooyu raw boo bëggee dabaatal loolu wala nga am lu ko ëpp fopp na ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na kat yow ni nga mane rek ngay jullee waaye yàlla ni mu toll lay jullee ci yow te julli yàlla amul lim dañuy wax naan yàlla dana julli ci yow fukk yoon boo jullee ci yonente sallallahu alayhi wa sallam benn yoon waaye yàlla ñun ñooy lim julli ñun ñoo koy lim te li ñuy lim ñun du julli gi waaye ñaan gi la ñuy lim ni ñuy ñaane yàlla ne ko julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam moom la ñuy lim waaye julli ga yàlla di julli
kenn mënu koo lim ndax yàlla mbiram amul tàmbali amul yemukaay moo tax ñun mënuñu koo lim kon moo tax mu ne yàlla ni mu toll rek lay jullee ci yow nee na nag te loolu li mu wax lépp yaa ngi koy amee ci benn jullib suñu borom subhanahu wa taala bu mu julli ci yow kon léegi nee na nga imaginer nga xalaat bu yàlla jullee ci yow fukki yoon te fukki yoon yooyu yaa ngi koy amee ci benn julli rek yow boo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam te buñ nee la boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla julli ci yow fukki yoon loola mën ngaa wax ne yow boo doon kii da nga naan par force yàlla dana julli ci yow fukki yoon ndax yàlla tegalul la benn condition néewul ne boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ma julli ci yow fukki yoon bu fekkee nangam ak nangam waaye wala mu ne waaye nangam ak nangam déedéet dane boo ci jullee rek mu julli ci yow fukki yoon kon mën ngaa waat ne yow boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla julli na ci yow fukki yoon te assurance boobu moom mënoo ko amaat ci beneen jaamu yàlla amul ci beneen jaamu yàlla kon nag moo tax ibnu ata allah wax ne gan dund moo gën a neex moo gën a rafet moo gën a baax dund gi nga xam ne da nga koo jeexal tàkk ci zikrullahi wala nga jeexal ko tàkk ci salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ibnu ata allah wax na ba tey ne man salla alayhi rabbuna salatan waxidatan kafaahu hamma dunya wal axira nee na képp ku yàlla julli ci yow benn yoon rek benn yoon nee na benn yoon boobee fegal na la njàqare adduna ak njàqare alaxira xam nag buñ ko waxee mën naa doon njàqare mën naa doon yitte maanaam nga bëggub dërëm amoo ko loola njàqare la nga bëgg dépense amoo ko loola njàqare la nga bëgg mucc amoo ko loola njàqare la nga feebar bëgg a faju loola njàqare la bépp yitte boo am ci àdduna rek nee na salaatu ala nabi salaatu gi la yàlla di def maanaam julli gi yàlla di julli ci yow nee na dalay fegal loolu lépp dalay fegal tamit njàqare àllaaxira maanaam ëllëg loo fay mën a tiit génn julli gi yàlla di julli ci yow rek dan la ko fegal ba tey ñu fàttali ne li tax ñuy wax loolu mooy julli gi yàlla mooy xëppale yërmandeem te yàlla ku mu yërëm rek dara du la dal yàlla ku mu yërëm loo bëgg am ko kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam amul lu mu yemal alxaafis alsaxaawi jëlee na ci al imam alfakihani ne wa gaayatu matlubi al awalina wal axirin salaatan waxidatan min allahi taala wa anne lahum bi dalika bal law qila lil aaqili ayuma ahabu ilayka an takuna acmala jamici alxalaiqi fi saxifatik aw salaatan min allahi aleyk lama xtaara gayra alsalaati min allahi taala mu ne gaa yu baax yi jiitu ya ak yu mujj ñi ñëpp seenu càkk téef liñ doon sàkku rek mooy yàlla julli ci ñoom benn yoon rek bu ngeen seetloo rek gaa yu baax yi fi jaar yi yëpp awliyaaw yi daanaka gisu leen ci kenn ku taalifu téereb salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam ba ci sun waa ji xasiidaam yëpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam ndax lan xam lan mooy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam xam kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñoom ñëpp liñ doon sàkku mooy lii alxaafis as-Saxaawi wax mooy benn julli rek bu yàlla julli ci ñoom te nee na maanaam ki am xel dëgg boo ko laajoon tegal ko ne ko mbooleem mbindeef yi xeeti jaamu yi daa jaamu yépp seen giiru dund ba àdduna sosoo ba ni muy jeexe lépp ñu defal la ko yow ci sa téere walla yàlla julli ci yow benn yoon nee na boo amee xel julli yàlla ngay tànn kon xool leen kon benn julli bi yàlla liñ ko méngaleen te yaa ngi koy amee ci boo nee allahumma salli ala sayyidina wala muhammadin wa sallam wala nga ne sallallahu ala muhammadin dong moo ci gën a gàtt boo ko waxee rek am nga lool nee na nag mu ne fama wannuka bi man yusalli alayhi rabbuna subhanahu wa taala wa jamiu malaikatihi ala dawaam wal istimrar nee na kon imagineel kon bu yàlla ak i malaikaam saxee di julli ci yow te nee na yàlla ak i malaakaam sax di julli ci yow yaa ngi koy amee rek ci boo saxee di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon
nañuy saxoo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul lenn lu mu yemal mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntub lépp mooy buntub yàlla kon mooy buntub lépp te mbir nag boo ko jaaree ci buntu ba mën nga ko am te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko teggi di sàkku ci dara ci yàlla doo ko am ndax mënoo bëtt fenn amul faneen foo mën a bëtt ci buntu bi rek nga mën a jaar mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nañu gën a góorgóor ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gën koo jàpp gën koo saxal njariñ yi ñu fi wax yépp nag mënuñoo xalaat ab jullit wala ku bëgg lu baax nan la mën a dundee te fas yéene wuta yitte woo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax boo fekkee lu baax rek ngay wut ni nga ko mën a amee ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mënoo ko amee ci faneen bu fekkee ngërëmal yàlla dong ngay wut salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a gaaw yàlla dafa bëgg yonente bi bëggeel goo xam ne lu ko waaye defal mu fay la ko lu ko waaye defal mu fay la dafa bëgg yonente bi bëggeel goo xam ne lu ko waaye def ci lu ñaaw mu dal sa kaw kon nit ki sax boo ko bëggalee am mbaamam faaw mu bëgg la boo doon rob moom mbaamam mu yeew ko ci kii bi ngay wuti sa ngooñ ñëw di ko jox faawu borom mbaam ma fonk la kon nag rawatina ku toll ne yàlla akub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg kon nañu fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonk salaatu alayhi wa sallam fas yéene koo saxaw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Isada